Assalamualaikum patriote yi ndax déglu ngeen live Pape Alé Niang bi tey Pape Alé Niang tey ji live am bi wax na ci tolluwaayu wér-gu-yaramu président Ousmane Sonko lim ci jot a wax nag dinaa leen ko yegge nee na président Ousmane Sonko ña ko yor ca hôpital principal dañoo bind rapport boo xam ne yegg na ci ministre intérieur ministre de l'intérieur bi maître Aïssata Tall Sall mi ngi ak moom rapport bi bokk na ci li ñu wax dañ ne kii di président Ousmane Sonko feebar bi mu feebar jéggi na dayoo feebar bi yegg na ci fièvre la xawma fièvre la wax xawma da koy def muy miir di waccu léeg-léeg sa xel mi day dem muy wax ay wax yu doy waar yegg na ci de maanaam day xaaju moom président Ousmane Sonko ne nañ ko delloowaat kaso si loxotaan waaye buñ ko bàyyi fii mu mel ni dafay dëggal li nga xam ne moom la maître Ciré Clédor Ly waxoon ne président Ousmane Sonko dafa gëm ni moom dañoo bëgg a faat bakkanam segam dañoo bëgg a faat bakkanam ba bëgg koo faat nañ ko bàyyi mu dem kaso buy faatu faatoo foofa waaye bu mu faatoo ci hôpital maanaam du may kenn lay ñu ne ci biir hôpital la faatoo nañ ko bàyyi mu dem kaso ndeysaan ku yoroon xel dana am ci bopp yoo ko roof ndax mu dellu si fa doomu jàmbur ji bu ngeen ko rayee lu ngeen di wax bu xëyee faatu ci seeni loxo lan ngeen di wax ñun ñëpp xam nañ ne benn bit dong moo ngeen am mooy lan bu mbokk ci élection présidentielle yi mais est-ce que loolu jar na bakkanam li ci des jaru ko bàyyi leen doomu jàmbur ci kër yàlla mu dem ñibbi këram politique bu ci bakkan xasee ba des est-ce que xam nga ne instabilité bu yéeme lay indi ci réew xanaa xamu leen loolu wala yéen moom réew mi da ngeen a yaakaar ni maanaam benn dëkk la nii rek ngeen di ko fooyee nii non man dama waar quoi bàyyi leen kii mu dem këram